xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd gi ak ñun chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ñu ko daan defee saa su ne émission quartier général day daan nañ amoon nag prise de parole bu fort lool bu Bouba Ndour moom mi mu daat tontu ki nga xam ne kon moo di Ahmed Khalifa Niass mi doon qualifié Bouba Ndour moomee wala sax ñi nga xam ñooy liggéey ci télé bi borom ñaari tur yi muy mbirum góor jigéen ci beneen émission boo xam ne moom mi doon na ko def depuis déclaration yooyu nag daal muy ay déclaration provocatrice amul benn employé buy liggéey ci télé bi boo xam nag daal daan na ci waxoon publiquement waaye ci plateau bi nag Bouba Ndour ci boppam daan nay dakkal ak noppeem ak kalmu classe RSP daan nay remettre Ahmed Khalifa Niass à sa place daal di éviter nag li nga xam ni moo di attaque personnelle yi ci intervention am day daan nay lancer ab appel famille ki nga xam ni moo di Ahmed Khalifa Niass maanaam ak njabootam invité leen ngir ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ngir limiter ay sorteem waaye tamit li nga xam ni moo di ay kàddu yoo xam ne daf koy faral di yëkkati di ko jëmale ci kaw nit ñi rawatina ci jamonoy weeru koor ci loolu nag daal moom Bouba Ndour ci moom daan nay wote kon ci absence de responsabilité ak retenue waaye réaction boobee nag loolu lii nag daal daan nay défendre li nga xam ne moo di honneur am ak ñiy liggéey ci TFM daal di fàttali tamit importance respect ci espace public bi ci loolu yi sax mu daal di ñëw ci Oustaz Assane bi nga xam ne nag daal Ahmed Khalifa Niass ci boppam daf koo giiñ mbirum trian di xam ne dafa ñëw ci moom ni ko dafa am doom gi kon ni ko moom la koy tuddee ba pare fekk dara amu ci dafa fekk boobee moom jox na ko nag ak gileem ak yu ci war a dem loolu yëpp nag Bouba Ndour daan na ci ñëw xam leen ni dañuy Oustaz fukki at ak juróom yi nii ñuy liggéey nit ku baax la te it loolu ku ko xamaloon nit war koo suturaal ci loolu yi ba tey Bouba Ndour sax daan nay annoncé ni moom mii nag intention bi mu amoon mooy dem déposer ji ab plainte boo xam ne bind na ko ba pare contre Ahmed Khalifa Niass waaye loolu yëpp nag daal li tax defu ko magam bii di Youssou Ndour wala Youssou ma jigéen Ndour moom moo ko ci daal di génne ginnaaw bi nga xamee ni Youssou Ndour mi moom mooy kilifaam moo tax deful lu ni mel waaye nag daal mi ngi xam ne ni plainte boobee sax bu ko déposé woon Ahmed Khalifa Niass ci boppam mën nañ ko placer en garde à vue ndax wax yi muy wax amu ci benn preuve waaye moom mi nag muy xam ne nag daal dootul bàyyi benn yoon mbir yooyu moom muy am di daal ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf